Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. maa ngi lay fay. ñu nekkoon si benn émission bu ñu tuddoon waaso. waaso. waaso maanaam tëgg. du ànd ak géer. waaw. ñeeño du ànd ak géer. waaw. law mi du ànd ak géer si biir réew mi. moom lan mooy waaso. waaso bari na waaso moom xeetu bokkul ak morom ja rek waaso la. loolu rek mooy waaso. mooy waaso. waaw. fu mu jógee. maanaam fi mu jóge bi yàlla bindee aadama waaw. dafa jël mbindeef yépp bind leen ci aadama génnee leen ñi nekk ay arab waaso mi ngi jóge ci aadama. mu jógee si aadama. waaw si mais moom ñu bindee waaso fii Sénégal. est-ce que noonu la génnee aussi si aadama. Sénégal ñoom nuñ koy dundee. man du ma seex ñeeño. géwal du seex géer. géer gi du seex ñeeño gi. waaw mu yàq famille yu bari. voilà d'accord waaw loolu de ñun ñi ne ci biir dëkk bii dund nañu ko parce que ci dëkk bi la ñu nekk gis nañ ko te itam mbir la moo xamee ni Sénégal ñu ci bari dañ ko respecté mais du diine kii géel la kii géwél la kii tëgg la du islam maanaam nappante la bu fi yàgg. ndax ñu ñëpp ñuy wax ni kii tëgg la kii géwél la kii géer la ñoom ñëpp ci aadama lañ jóge maanaam bindeef yi ñu bind ñuy nit ñëpp ñu ngi jóge ci aadama lañ jóge mooy abul bashar mooy bàyyi mbindeef yi waaw loolu lay tekki mooy bàyyi mbindeef yi aadama góor la kuy mbindeef di nit ci moom nga jóge dégg nga waaw léegi bu fekkee aadama moom moo jur mbindeef yépp nga xam ne ay nit lañu ci biir mbindeef yi mu jur ñii mën a nekk géer ñii mën a nekk géwél ñii mën a nekk tëgg ñii mën a nekk leneen kooku ay caaxaan la am na nag ay métier yoo xam ne ku ko métier woo dañu naan la nangam nga dafa am si métier bu fekkee da nga nekk ci weñ bu fekkoon ca kaw la di tëgg ay bool pour yu ñuy yekke wala di tëgg ay ileer tëgg mooy bu ñu jëlee weñ gi dugal ko ci safara wi soy mooy lakk ko ba mu xonq cuy pour mën koo def la ñu bëgg a def dañ koy teg ci beneen weñ gu ñuy wax dékk fab martu di dóor muy tàpp dóor jooju muy def di ñu ni ma ngay tëgg waaw muy aw ñu ni tëgg kon métier boobu la léegi nag comme Dakar moom loolu barewu fi da ngay jàpp ni képp kuy soudeur métallique rek wala ngay fondeur tëgg nga ñaareel ba bu dee ci wàllu lawbe mooy ñi nga xamee ni dañ daan liggéey ci bant di ko yett di ko def ay gënn yii ba si gënu rofi wala ñu koy yett di si def ay këll wala ay xar kon mën nga wax ni yonent yàlla Noohin lawbe la mu njëkk liggéey si bant yett ko def ko gaal traversé pourtant ku ne bëgg na bokk moom parce que yonent la lu tax duñu wax boobu yonent yàlla Daawud alayhi salaam dafa daan liggéey si weñ métier mi muy yor métier force loolu muy tëgg en tant que yonent kon ku nekk bëgg na bokk ak Daawuda parce que ab yonent la lu tax waxuñu si moom géwél mooy ñi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan toog ñooy way si wetam di ko tagg
di ko taggal borom bi subhaanahu wa taala yéefir yi di mer jullit yi kontaan yooyu ay xeeti métier la waaw lu tax waxuñu diw maçon la duñ ko may suñu soxna maçon métier la comme ni su doon nekk métier kenn du ko wax tailleur bi nag nappakat bi nag sàmmkat bi kon loolu métier la mais du alxuraan xam nga yàlla lan la wax baada auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim yàlla dafa wax ni yaa ayyuha nnaasu inaa xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu walakin inna akramakum inda allahi atqaakum ñun yàlla la wax waaw boobu nag yéeféer yi dañoo ree ba samp seen bopp ni Muhammad daal sérieuxwul gaa yi ni lu tax mu ni bu ñëpp bàyyee li ñu jàppoon topp yàllam ji ndeke yàllam ji ay yàlla la ndax li mu wax ñun waaye yéen ñi jàng tubaab rek su ngeen di wax ak ku ngeen respecté defe naa baatu toi du ngeen ko wax vous ngeen di jël te pourtant kenn la lu tax ngeen jox ko boobu baat parce que fa dara am tollu la bu fekkee nag nit lañ mën a jagleel loolu à plus forte raison que yàlla c'est la vérité waaw kay kon mën nañoo dem léegi nag borom bi subhaanahu wa taala ni yéen nit ñi ba mu waxee nit ñi ñépp la wax citéwul kenn ñun yàlla ñu leen bind ci góor ak jigéen def leen ay xeet ki giir bokku leen mais liñ ci intéressé rek mooy ku gën a ragal yàlla ci yéen moo gën a tedd ci ñun kon affaire waaso yooyu ñuy wax du l'islam dëkk bi nag am na ñoo xam ni dañ koo def métier ba boo leen ci bëggee jëlee tremblement de terre lay indi ndax ci la ñuy lekk maanaam dem wayaan pour lekk dem ñaan pour lekk dem sosal nit pour lekk yàq deru nit pour lekk am na nag ñoo xamee ni ñoom dañoo askanoo loolu waaye dañ cay dox di defar waaye ak lu ci mën a doon ci ñaar yi ma wax rek benn du ci dëgg du lislaam waaw. waaw dégg naa la nga naan métier mais géer moom dégguma benn yoon nga ne métier lii géer. géer waaw kay. lii géer. géer parce que li nga wax yëpp. te géer yi dañu jàpp ni ñoo gën ñooñu. déedéet géer yi jàpp ni waruñu ànd ak ñooñu waruñu jaxasoo ak ñooñu. waaw lan mooy baatu géer. baatu géer. waaw mooy koo xamee ni moom lépp lu mu war a def géwél ak koy defal wala ab tëgg. ay noble daal. waaw buur lañ def bu ko defee ñoom ñu leen di may ñoom dañoo seet toog muy dox ñu jël ko pourtant taxaw muy dox ba tey ayul toog muy dox taxaw muy dox ko gën. moom da la ñuy bañ ci réew. nabi mënoon na ko yonent bi mënoon na toog muy dox. yonent yàlla Isaa mënoon na toog muy dox. Moussa mënoon na toog muy dox te ay yonent lañu. waaye dañuy dem doxi muy dox kon géer du noobal waaw sariya rek laa lay wax géer ci boppam maanaam moo dul noobal géer mooy toog muy dox kon ki lay taxawal muy dox moo la gën. waaw kay man rek su ma jógee woon fii dem village nii bu ma nee salaamaaleykum ba samay géwél yi ñëw basan gu ma toog ñemewuñ ci teg seen baaraam waxuma la ak di si toog xalaatuñu ko mais dama leen di wax ñu toog ci kaw basan gi ndab li may lekk si la ñuy lekk yëri yi may sol si la ñuy sol parce que ñoo yem égalité ay nit lañu kon loolu jamono mooy dox nit ñi di ko créer di ko teg di ko fabriquer mais du diine. gis nga ñaar ñoo xamee ni dañoo bëggante muy góor ak jigéen ñu ni kii géer la kii géwél la duñu leen maye ba danger am si ñi nga xamee ni ñoo leen waroon maye te bañ leen maye si affaire boobu bàkkaar ba ñoom dañ cay am waaw kon boo dee seet géer du noble noble mooy ku gëm yàlla koo xamante ni ku mu gis daf lay jàpp comme boppam du jàpp ni moo la gën waaye bu jàppee ni moom moo la gën rek alors da nga war a liggéey moom muy toog kooku moom du charia. imaam da ngay dégg koo xamante ne day takk soxna. waaw mu nekk géwël wala mu nekk géer wala mu nekk lawbe. biir bi di tuuru ñu ne dafa ay gaaf. du ay gaaf xam nga lan mooy ay gaaf pire. waaw ay gaaf mooy yàlla bind la bind ma ni la yow ñeeño laa du ma sëy ak yow kooko ay gaaf mais kee feebar la daa gis ñaari géer yu takkante sax si ñi ñuy wax ñoom géer loolu dal leen. est-ce que sax feebar boobu mënu nekk ku góor gi. kon jeex na est-ce que deretam diisul. loolu moom mooy mbir mi da nga gis ñaar ñoo xam ne ñaari géer la ñu takkante loolu dal leen ñaari géwél takkante loolu dal leen kon bu ñu nee kii géer la ak géwél ñu takkante loolu dal leen tekkiwul ni maanaam waaso la feebar la boo xam ne dafa war a dal rek dal. loolu ki naan ba ma takkee ñëw sama liggéey si lay am. kooku samay mbir dara doxatul. dafay faral di am si ay façon yoo xamante ni kooku ñuy liggéey si wàllu lasraar souvent dañ koy xam maanaam yonent bi alayhi salaam dafa ñu jàngal soo bëggee benn jigéen pour denc ko da ngay def salaatul istixaar seet ba xam kii seen mbir ànd na wala àndul xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ni booy bàyyil diw bàyyil xale bu jigéen bi parce que baaxul si yow c'est faux
baaxul déedéet bu kenn wax baaxul pourtant moom bu fekkee moom baaxul si yow moom it bu demee seetlu ji feneen dañ naan koy baaxoo si moom kon ku bon kooko jar a laaj waaw kay jeex na kon kenn ku si nekk dafay am koo xamee ni seen rawxaan du composé mais ki nga seet seeni mbir àndul mën na ànd ak keneen kooku seet ko seeni mbir ànd ñoom loolu rek mooy affaire bi ma takkee liggéeyatuma nangam extra non souvent nit day amee rab boo xam ne rab bu soxor lay doon day am nga takk jigéen mu amee rab nga xëy liggéey rab bi fàdd la wala nga takk ko tey ñu jox la ko 2 jours 3 nga dem service accidenté wala ñu dàq la kooku rab bi mooy manipuler pour ba ñàkk ki mu yore mais tekkiwul ni ki nga takk kooku moom baaxul wala géer la. waaw waa ji évoqué problème boobu ba ñu si tas lu bari. ñu si répercussion bi du yem rek si ñaar ñooñu. bu si njaboot juddoo mën na la mais ba responsabilité lañ si am. dañ leen di duma gis nga ñaar ñu takkante ñu ni kii dañ ko may benn géwél suma doom la takk na ko jeeg yëguma ko nangam fii la xarit daga jaar parents yi def ité pour affaire bi dañ ñooñu safara lañ jëm nañu bàyyi julli xadis bee ko waxa man farraqa bayna imraatin wa zawjiha farraqa allahu baynahu wa baynal janna yawmal xiyaama du ma la xaala bàyyi diw fii de yàlla nee na rek wala prophète yi képp koo xam ne tàqale nga ñaar ñu dencante sa diggante ak àjjana yàlla dagg ko parce que fi ñu ko teg du charia bu fekkoon ku góor ki moo yor ku jigéen ki di ko maltraité guddeeg bëccëg suba ngoon li lislaam wax defu ko kooku dañ leen dajale dagg sëy bi ku ne dem bu fekkoon ku góor ki mooy dox ba mujjee sexe sam mënatul dox te ndaw si mënatul muñ charia day tas sëy bi am na diir bu ñu ko may yaa ngi comprendre su ko jigéen ki demee ba yëg ni moom kii muy sëy ak moom sentiratu ko te dana ko jaral mu déraper dem ailleurs alors pour joxe boppam kooku su toogee wax dañuy tas diggante bi dafa am ay conditions yu ñu koy dindee mais pas pour kii géwél la rek wala pour kii géer la loolu amul parce que boo demee ci hadis yonent bi alayhi salaam dafa wax ni yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna rabbakum waahidun benn boroom rek ngeen am muy yàlla wa inna abaakum waahidun benn bàyyi ngeen am muy aadama ala la faddala li arabiyin ala ajamiyin arab gënul benn xeet wala li ajamiyin ala arabiyin ajam gënul beneen xeet wala li ahmara ala aswada ku xonq gënul ku ñuul wala li aswada ala ahmara ku ñuul gënul ku xonq illa bi taqwallah loolu ko gën ragal yàlla inna akramakum inda allahi atqakum voilà jërëjëf kon li ñuy def rek di santaat yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam ziara mboolem prophète yëpp alors di leen ñaanal leen jàmm waa média 200 média plus 221 di leen ñaanal yàlla jàmm télé bi dem ba nekk ci télé yi nga xamee ni ñoo nekk ca kanam a kanam a kanam yéen ñi ci nekk liggéey yëpp yàlla dool seen sutura su ko defee ñu ngi leen sant bu baax leen gërëm ni ngeen def baax na parce que di dugg ci gox goxaan yi di génnee li nit ñi di dund mu nekk ay safaan yoo xamee ni du réalité lu dul ay arnaque rek moo ko fi teg kooku dafa am njëriñ ngeen koy def daawahum fiha subhanaka allahuma wa tahiyatuhum fiha salaamun wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.